أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله yéen mbokk jullit yi nga xam ne yéen a ñuy déglu fii ci Seydou Mbaye TV seen émission bi ñuy wax yóbbalu koor maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di ñaan yàlla mu yeggali suñu koor te nangul ñu ko ñu teewee ko at yu bari am ñëw ñu gën ci am kattan gën ci am mën-mën gën ci am sañ-sañ ci wàllu dépense bu ko defee tey Maodo bi nga xam ne mu leen indi muy wàllu jëw mooy lan jëw mooy nga wax ci nit ki ñaaw-ñaawam te li nga wax dëgg la ci moom maanaam nga tudd ñaaw-ñaaw nit ki te la nga tudd noonu maanaam am na ci moom bu dee amul ci moom tuddee ko jëw dañ koy tuddee nar mooy fenal da nga ko duutal da nga ko fenal kon jëw mooy lan mooy nga tudd ñaaw-ñaaw nit ki mooy li nekk ci nit ki loo xam ne duñ cible nga koy wax moo tax te net li nañ ne am na benn jigéen bu njool bu mosoon ñëwal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba génn xaay sa ne kii njool na bi mu ne kii njool na nag yonent sallallahu alayhi wasallam na ko wanaatal sa jëw gi tuural sa jëw gi ndax maanaam mu ne ko man damaa wax lu nekk ci moom mu ne ko loolu mooy jëw ndax li nga wax ci moom lu ñaaw la bu doon ne nga xam ne li nga wax ci moom nekk ci moom bu waa nekkul lu ñaaw waaye dafay mujj nekk loo xam ne dafay nekkul jëw waaye dafay mujj nekk fenal léegi nag mu ne fenal moom moo gën a màgg jëw ndax moom boo ko bëggee tuub ñetti anam nga koy tuubee moom fenal mooy naral nit fenal ko benn bi mooy fa nga demoon fenal ko fa ngay taxawaat ne la ma waxoon ci moom du dëgg ñaareel bi mooy da nga dem ba ci waaja nga ne ko fenal naa la nangam ak nangam dama bëgg nga baal ma ko ñetteel bi mooy nga jàkkaarloo sa borom jégalu ko xam nga kon moo gën a bon yàlla moo gën a bon jëw moom moo gën a bon njaalo ndax njaalokat bu tuubee digganteem ak yàlla jeex na bu dee njaalo boo xam ne nekkul siif nag bu dee nekkul maanaam viol ba tey ndax jëwkat moom bu dee nga xam ne dafa jàkkaarloo kim dafa jëw ba pare balaa yàlla ko baal moom dina baalu ki nga xam ne moom la jëw bismillah dana baalu kim jëw su baaloo kim jëw ba pare ba kim jëw baal ko yàlla door koo baal moo tax dañuy nett ci téere yi ba tey ne ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam yàlla wax yu na ko képp koo xam ne tuub na ci jëwam moom mooy ki nga xam ne mooy mujj dugg aljana ki nga xam ne nag dafa nuur ci jëw nekk ci jëw ba dee kooku mooy ki nga xam ne moom mooy njëkk a dugg sawara moo tax yàlla dafa ne wala yaxtab baxdukum baxda ayuhibbu ahadukum an yaxkula laxma axiihi mayita maanaam mu ne kenn ci yéen bu mu jëw keneen maanaam yéen bu kenn jëw moromam jëw dafa mel ni maanaam jël yàpp kenn di ko lekk noonu la mel dafa mel ni nga jël yàpp nit ki booy jëw dafa mel ni yaa ngi jël yàpp nit ki di ko lekk moo tax kon waroo nekk ci deru jàmbur di wax dafa araam mutlaqan nit ki nekk di jëw kon bu ko defee nañ ko bàyyi xel xam ne jëw lu bon la te lu araam la te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba tey wax na ci hadiis ne kullul muslimi xaraamun damuhu wa hirduhu wa maaluhu bépp jullit bu nekk xaraam na ci moromu jullitam deretam nga bu koy tuur xaraam na ci moromu jullitam muy nekk ci deram di wax naka su dul noonu xaraam na ci moromu jullitam mu jëfandikoo alalam te waa ji santut ko kon doomu aadama mu nekk war nga bàyyi xel loolu xam ne jëw dafa nekk loo xam ne dafay manqué sa bopp te yéen saa si ba tey wax na ci hadiis ne man radda an herdi aqihi radallahu an wajihi naara yawmal qiyaama képp koo xam ne maanaam dafa dellu ci deru mbokkam maanaam dafa sot ci deru mbokkam si bokkut mooy mu dellu ci deru mbokkam si bokkut maanaam muy wax ci deru mbokkam loo xam ne naka su dul noonu la ba léegi ma xam yàlla dana sotti ci kanamam sawara dégg nga yéen saa si ba tey wax na ci hadiis mu ne iyaakum wal xiibata fa inal xiibata asaddu min az-zina inna rajula qad yasni wa yatuubu laahu alayhi
wa inna saahibal xiibati laa yaxfirullahu taala lahu ata yaxfira lahu saahibuhu loolu waxoon naa ko ci ginnaaw. yonent wax na ci hadiis ne képp koo xam maa ngi lay wattandikuloo jëw ndax ku jëw bu tuubee maanaam maa ngi lay wattandikuloo jëw ndax jëw moo gën a bon njaalo ku njaalo bu tuubee yàlla baal ko waaye kuy jëw du yàlla du ko baal lu dul ki nga xam ne moom mooy borom jëwee baal na ko pare